manque de respect wala ñàkk xam-xam wala manque de compétence. bi ma gars yi ooyee dama leen ne lii buñ ci tontu d'abord parce que fekkoon yéen ñi ngeen xam ne yéen ay taskatu xibaar yi yéen a ko génnee man dinaa tontu naa ñii kat attention c'est important c'est crédible mais léegi dañuy yeew rek ñu ne ay influenceurs ay tiktokers ay tiktokers man xaw ma loolu jàngu ma ko école kiiwu ma ko man journal la gis laa xam su journaliste waxee dina war na parce que dama war a informer opinion bi ne ko yow wax nga lii dañ lay wax ay information mais man jàpp ne na taxawul jubul. donc actuellement pour wax leen ko man ci boppam Dash dama leen koy confirmer encore une fois que booy yi effectivement bi ñu leen xasee ba wàccee leen aéroport fa lañ leen bàyyi passe jotuñu ko prime jotuñu ko te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa débrouillé sa bopp ba ñibbi sa kër ñoom ñëpp A ba Z. bu dee yow nag gan nga ci chaîne bi te abonné goo maa ngi lay ñaan nga daal di abonné aimer vidéo bi commentaire partager ba ñëpp mën cee jot on commence. Fédération sénégalaise de football nekk benn bànqaas boo xamante ni si mu tënk ñun suñu équipe nationale bu Sénégal ku ko jiite di wuyoo ci turu Augustin Senghor yaakaar naa sénégalais yu bari xam nañ ko. d'abord il faut que ñu comprendre aussi tamit ngeen comprendre yéen tamit yi ma seetaan débat bi duñ ko jël personnaliser ko ci jëmmu Augustin Senghor dañuy fas yéene waxtaanee les actes di concerner sénégalais yi. ñu am benn polémique boo xamante ne si am na ci diggante ak Sénégal U17 yi nga xamante ne ñu représenté woon ndawi Sénégal fële ca Maroc. léegi nag ci représentation boobu nag mu am benn polémique bu ci jugee muy lan équipe nationale bi éliminé nañ ko maanaam dóor nañ ñu toog nañ. bu ñu ñibbisee foofu la coow li commencé la xew ci aéroport Léopold Sédar Senghor benn influenceur wala yenn influenceur daal di génn dénoncé que ni joueurs yooyu nga xamante ne si ñoo représenté woon Sénégal bu ñu ñibbisee ci réew mi amuñu paas maanaam amuñu moyen sax bu leen mën a permettre ñu jugee aéroport bu Léopold Sédar Senghor dem seen ay kër ñoom ñu génn dal ci kaw fédération sénégalaise de football. situation man mi j'étais au courant démb man mii ci benn booy ci kenn ci ñoom man mi envoyé naa ko Wave. de 1 de 2 ci booy yi am na ko xamante ni kenn ki ma nga bokkal ndey ak baay ci boppam woon na ma ne ma maa ngi envoyé sama rak tel somme pour mu ñibbi ndax lii ak lii def ci vidéo démb dama jàppoon loolu moo tax mu woon def vidéo ndax daa benn programme buy waaj a xew fii léegi daa leen dugal information bi moom la nekkoon doon préparé doon def ay publicité moo tax aw moon jot donc actuellement pour wax leen ko man ci boppam Dash dama leen koy confirmer encore une fois que booy yi effectivement bi ñu leen xasee ba wàccee leen aéroport fa lañ leen bàyyi passe jotuñu ko prime jotuñu ko te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa débrouillé sa bopp ba ñibbi sa kër ñoom ñëpp A ba Z prime du lenn même seen maillot d'entraînement yi sax dañ koo nanguwaat maillot yi mais ils ont tout pris lépp lañ jël lépp peut-être nag xam naa ñu doo ko dem mais équipe nationale yàgg na ci ñuy daw ci ginnaaw prime xam naa ci dara ba ci CHAN U20 yi passé bañ ci jëlee woon man dama ci am ay xarit dama cee am naa ci cousin man dama am information ci équipe nationale parce que man gars yi dama leen a jege dama ci am ay information yu leer nañ koo xamante ni ki fa nekk moo la koy wax ki fa maanaam ki ko dund ci foofu moo la ko kon xam nga ni kon loolu nekk lu ñuy inventé wala dara mais rafetul franchement sa doomu réew muy U1 ba U100 moo ci yemale au moins dem na défendre couleur am et tout la moindre des choses par geste de remerciement jox ko ndax gis nga fii suñu borom mooy maye kenn ku ci nekk bu doon may sa bopp ñëppay jël ko. léegi nag loolu déjà benn problème la ñuy xaar réponse su ki ko jiite muy le président muy Augustin Senghor mais le président ba mu génne daf leen a sous-estimé maanaam daf leen a xeeb daf leen a doyadal ñan la doyadal les influenceurs mais man dama jàpp que ni ci loolu. du ma ni sax dafa doyadal carrément les influenceurs mais dafa saaga la presse sénégalaise parce que bu fekkee information boobu lu am la kenn waru see jiitu la presse sénégalaise et tout ce temps lii nga xamante ne si mu am man personnellement dugg naa sur les réseaux défilé fu ne gisuma benn média boo xamante ne si wax nga ci léegi ñii di ay influenceurs seen domaine lañ laal ñu gis loolu maanaam ñu dénoncé ko mais le président bi nga xamante ni si moom lañ dénk fédération sénégalaise de football bi moom li mu waroon def réaction bu mu waroon njëkkoon def mooy que ni xool ba xam saytu ba xam loolu ñu wax am nam amut mais man dama jàpp que ni lii daf leen a xeeb wala dafa xamul
wala soit manque de compétence ci lu ñu ko dénk la ak ñàkk a xam aussi li àdduna bi di doxee ndax lu mu waxee mu ngi naan leen ci ay tiktokeur yooyu rek laa ko déggee ci ay soi-disant influenceur mais bu fekkee yéen taskatu xibaar yi yéen a ko wax mais foofu saaga na taskatu xibaar parce que dafay wane que ni taskatu xibaar yi defuñu seen liggéey parce que loolu bu leen yitte woon wala presse sportive yi mag yi daal di koy bind au moins fédération bi jot ci mais defuñu ko ñi nga xamante ne si lay woowee les soi-disant influenceurs ñoo ko génne kon là ñu gën a crédible la presse sénégalaise et c'est la vérité léegi le vrai problème mooy que ni est-ce que kii ñu jiite wala ñii ñu jiite xam nañ réellement ni àdduna bi doxee damay ànd ak yéen dama génn ci Maison Blanche li fay am. fii ci aux États-Unis am na lu ñu woowe Office of Digital Strategy ci biir agence boobu am na plus de 17 jàpp 20 influenceurs yoo xamante ne seen liggéey mooy leen état wu Amérique da leen di fay lépp ñuy génnee liggéeyu président bu muy def ci biir Maison Blanche kon rôle li nga xamante ne mooy influenceur ci ab réew. domaine boo dem dafay am lu mu fay joué boo demee en Europe am na ñoo xamante ne si dañoo siiw ci métier sportif bi ay influenceurs sportifs lañ ku ci gën a ràññee ku ci mel ni Mohamed Eni ñëpp xam ngeen ko ak ñeneen ñoo xamante ne si ñu ngi ci ñu Sénégal ñu am ku ci mel ni ay Malang Reus ku ci mel ne Pa Assane Gueye Lébu ak ñeneen ñoo xamante ne si ay jeunes lañ di dox. ci loo xamante ne si développement réew mi la du ñu def lu ñaaw du ñu wax lu ñaaw mais toujours ñu ngi jéem a xool naka la football sénégalais daal di jëmee kanam léegi ñi nga xamante ne si ñoo leen waroon a protéger ñi nga xamante ne si ñoo leen waroon a may loxo ñu yegg fenn fii ànd seeg ñoom liggéey fédération bi ba mu mën a jëm kanam sport sénégalais mën a jëm kanam mais defuñ ko dañ leen woo les soi-disant des tiktokers et c'est grave mais man li yëpp dama ko jàppee manque de compétence ak ñàkk a xam li àdduna bi di doxee. bu ñu dikkaatee aussi ci le problème mooy que lii dafay tilimal salteel deru Sénégal bu dee information bi ñu wax lu am la bu dee lu am la encore une fois yeneen réew yi nga xamante ni si ñooy suñu ay dëkkandoo wala suñu ay nawle dinañ ñu gën a xeeb ci lii ndax lii nekkul ASC nekkul association nekkul GIE maanaam équipe nationale la. yow mii ma seetaan dañ la faa teewaloon man mii dañ ma faa teewaloon ak keneen dañ ko fa teewaloon kon dafa doon jaadu mu demee nee na lu dul di mais ñun ñi joueurs yi ñëw nañ ci Sénégal war a jógee aéroport dem seen kër yi mais amuñu sax passe bu ñu mën a yóbbu seen kër mu doon lu catastrophe mu doon lu ñaaw aussi mu doon luy salteel deru Sénégal te di ñaan sénégalais yëpp rek. ñu xam que ni réew mi di Sénégal comme ni ko waxee woon sama dernière vidéo bi nekkul réew moo xamante ni si ay japonais ni anglais ni chinois ñoo koy defar mais ñun ñoo koy defaral suñu bopp ci lan ñu nu jiite yërëm ñuy def effort ci suuf parce que ñu ñuy woowee les soi-disant influenceurs ñu ngi liggéey bu am solo boo xamante ni si ci métier sportif sénégalais kenn xamul luy doyam te ëllëg dañuy comprendre lan mooy seen liggéey ci réew bi ëllëg nañuy comprendre ñii ñuy woowe les soi-disant influenceurs lan mooy seen métier ak lan mooy seen njariñ ci biir réew mi. xam naa ne fii laay desat ak yéen ci vidéo tey bi tamit nag di leen fàttali aussi chaîne bi dañ fiy waxtaanee lépp luy jariñ réewum Sénégal d'abord lu ñuy jariñ ñun ndaw ñi ak képp koo xamante ni si yaa ngi ci métier audiovisuel dañ ko fiy waxtaanee. di leen fàttali aussi bu dee tamit ba ngeen adhéré wu suñu groupe WhatsApp mën ngeen bës premier lien bi nekk ci description bi. boo ko bësee rek automatiquement dina la yóbbu sa WhatsApp nga daal di adhéré wu ci biir li nga xamante ne mooy groupe bi di leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf